ñi ngi siyaare bu baax a baax di jiital ci siyaare bi kilifa yi njaañ yi ne fi fekk day mel ni dañoo mënta ñàkk yëkkati kàddu moo tax ñu jox ñu ko waaye day mel ni Serigne Baye fu mu nekk kàddu waa Xelcom ña nga fa moo tax rek ñu ci yeeslu tuuti rek ay kàddu yu néew yoo xam ne dañu koy tënk ci jotaay bi ndax jotaay la boo xam ne bu nu ko fekkee te yëkkatiwuñu ci ay kàddu lu ñu yàkkamti day mel ni li nu taxoon a jóg muy jotaay bi fekkewuñu ko moo tax ñi ngi jiital ci cant gi Serigne Mbaye Diagne nga xam ne ñun ak moom ñoo bokkoon ci keppaaru Serigne Saliou doon fa ut ngërëmul yàlla bi ni ñëw ñu ànd ak Serigne Mor Ndiaye soirée ak Serigne Abo Diagne ak Serigne Moustapha Ba ak Serigne Saliou Lo ak mbooleem ñin fi fekk te nekkoon Daaru Alimul Xabir wala ñu nekkoon ci daara yi Serigne Saliou mu mel ni danoo dikkaaleel mbooleem ku nekkoon Xelcom ci daara yi ndax sëñ Bay mii day dit koo xam ne seere ci moom danañu jafe ci ak dëggoom akuk baaxam ak nekkoon ci daara ji nekkin wu rafet woo xam ne kenn ku ci ne mën nga koo seere ci wàllu njàngale mi ci wàllu liggéey bi kenn mësu ko cee man doon jàmbaar joo xam ne lii rek daa bokk ci fay yi ko Serigne Saliou di faye waaye sëñ Bay ak fayam romb na lii day nit koo xam ne ñun ñi jaxasoo woon ak moom am na lu ñu xam ci moom loo xam ne lu baree bari xajul ci jotaay bi te dañoo bëgg a tënk suñuy kàddu rek ngir xam ne fu mu waxee suñu kàddu la fa waxee ñu ne fu mu waxee ak kàddoom lañ fa waxee di leen seereel ne ngërëm yi mag ñi amoon ci Serigne Touba ngërëm loolu de am na ko ci Serigne Saliou te waxewuñ ko bakkan waxewuñ ko ngir bëgg lu neex jotaay bi dañ koy waxe rek ngir jëmmi Serigne Saliou di seere ci moom lu wér loo xam ne moo nekk ci moom muy ànd nan daanaka lu jege 20 fukki at ci daara ba ni fi Serigne bi jógee ba mu am ngërëm jóge ci daara ji ñëwaat di dundalaat fii daara ji mu mel ni kon daara ji benn daara la ci daara yi Xelcom yi képp koo xam ne amoon nga yéene jox sa doom Serigne Saliou boo ko joxee sëñ Bay mel na ni jox nga ko Serigne Saliou ndax Serigne bi lim bëggoon ci daara rek mooy ñu yaatal liggéey bi nag day mel ni fii Serigne Bay ne bokk na ci pàkk yi nga xam ne Serigne Saliou la fi liggéeyal kon nag ñi ngi sant bu baax waa dëkk bi di sant mag di sant gone yi di sant jigéen ñi di xamle ne kii de jàpp ko mooy dëgg jàpp Serigne Saliou ndax yoon wi Serigne bi jaaroon bi mu jógee rek yoon woo wala jaar di ca góorgóorlu di def lu man di def lu mënul ba saa boo ko gisee mu jóg itte ju mat moo koy yëkkati ndax lii mu ne dara gënu koo kawe ndax Serigne bi da daan wax ne ci njàngale mi ne ci liggéey bi muy tarbiya tarqiya tasfiya muy ñett yooyu yëpp nag sëñ Bay da ko boole woon ci daara ji ne ci te kenn mënu ko ci bi muy ne ci daara ji day jàng alxuraan boole ko ak yori nag di suqi wala mu yor ndab wala mu yor machine bu ni bàcc mu war a bàcc def lépp waaye nag teewul mu boole woon ko ak njàngum alxuraan mi ba sunu boroom sottal ko ci moom ba mu jox Serigne bi ay kaamil ci biir jotaay bi am na ci ñoo xam ne moo leen jàngal alxuraan ca daara ja te foo ko masaan a fekk li muy def nii mu ko ñore noonu la ko masaan di ñore kon nga xam ne defarug Serigne Saliou lu yaatu la kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéene ci njàngale mi sunu boroom defal ko ci lu kawe njort ndax moom de mën nanoo waat ci ne bu Serigne bi ñëwoon ñu soppi ab jotaay ndax lii mu ne lu neex Serigne Saliou la ci la bëggoon ñun ñi ñëpp ñu ne ci kon nag bu ci sëñ Bay nekkee ñun ñëpp la ci nekkal
booleem ku ne Xelkom rek lii sëñ Mbay ne sa bopp la ko defal yow la ko defal sëriñ bi la ko defal lu sedd xolum sëriñ bi la kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm te Xelkom gii ñu ne muy Daaru Alimul Xabiir kenn mënu ko ci liggéey bi kenn mënu ko ca daara ja lan fay def kenn mënu ko ci gàmmu gi bu Xelkom gi ñëwee lu muy xat-xat day dagg ay itteem yëpp ñëw ànd ak waa Njaañ ñëw li ko ci war lépp mu def ko kon nag li ko ci war lépp mu def ko ba ren jii ñëw na Xelkom Daaru Alimul Xabiir fi nu dal nekk fa ak ñun ba ngoon jàllaat ci yeneen daara yi liggéey fa def fa lam fa war a def lépp te teewul lay joxe aw ñaqam ci daara ji waaye li muy joxe du bëgg kenn wax ko loolu nag mooy jëf ju sell ju rafet kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di wax ne ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Serigne Saliou assalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا قلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم. nu tënk ko rek ci kàddu yi cant yi nga xam ne mi ngi jëm ci sëñ Mor Diagne sëñ Mor Abidjan ndax daara ji keroog ba nga xamante sëñ Mbay mi bëgg na ko waxtaan ceeg moom bu ne ko woon déedéet du am kon nag nun waa Luumeen ba mu nu joxee sunu wàll muy daara yi sëñ Mbay ji nan doolee sant yàlla bu baax te sëñ Mbay noo ngi koy doolee sant ndax fàttewunu ndax sëñ Moussa mi sëñ Basirou Sarr jaamu sëriñ Touba cant gii nga xam ne moom la def ba jox leen lii yéem na lool noo ngi koy doolee sant bu baax a baax fàttewul waa Luumeen kon nag nun waa Luumeen ak dëkkandoo yeeg am di jàmm yeeg xarit yi ñëpp nan dolli fedd lawet sunu laxasaay ndax kat waa Njaañeen sedd nañ ñu cër boo xam ne dara mënu koo fare kaw ndax alxuraan moom dara mënu koo fare kaw kon nag war na noo dollee sant yàlla jigéen ñi seenub liggéey Faati Fall Ñang ak ñi mu àndal noo ngi dollee sant joxe nañ fi juróom-benn fukki junni 300 000 kon nag ñi ngi leen di ñaanal ngeen dolli fedd laa seenub laxasaay te xam ne sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal bu baax sant nañ bu baax noo ngi sant bu baax ndax nun waa Luumeen way jiru ndongo yi war ngeen a fedd laa seenub laxasaay
te xam ne sëñ Mbay mii kat lim nekk lu dëggu la ndax daara ji yàggut te boo ko seetee li fi wàcc ci taalibe am na solo lool takku na lool te daara ji barki démb la fi ñëw loolu nag xam nga ne loolu Pastef la Pastef boobu moo xam nag waa Luumeen ak dëkkandoo yeeg am di jàmm yeeg xarit yi ñëpp dañ ko war a xam ak képp ku fi am taalibe sëñ Mbay liggéey bi moom ci nun la dese waaye moom liggéeyam am na taxawaay lool noo ngi koy sant noo ngi koy gërëm di ko ñaanal wér gu mu liggéeyee ak kum jaamoo yàlla sant nañ bu baax noo ngi sant bu baax alhamdulilah jërëjëf wasalaam بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إذا استمعوا وهم يلعبون لاعبة قلوبهم وأسروا والذين أسلموا الناس إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا من طريق الطريق بل هو ساحر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمن قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم. asalaamaaleykum bokk jullit yi asalaamaaleykum bokk taalibe yi teraanga ji nga xam ni alxuraan teral na ma ko tey daa am lu ma ci bëgg képp kuy dégg sama kàddu nga sant la ma ci yàlla ndax wóor na ma ni alxuraan moo ma teral li tax mu teral ma nag xam naa ko ndax koo bëgg te bëggay dëgg da la delloo mbëggeel ga te alxuraan de bëgg naa ko mbëggeel gu day ni sëñ Mbay du ma bàyyi ma fen ak ñi nga xam ñoom lay fekk si dama leen tey jii de bu ma sa borom baaxe woon feeñu ma ñaan ma la ma gën a bëgg dama ko naan bis ni ko tey danga may génn àdduna jël sama ruu delluwaat ma àdduna wutal ma wayjur yu baax yu mel ne wayjur yu sëñ Mbay mii ak ñu mel ni ñoom ñu yar ma ci alxuraan jàngal ma te nga dimbali ma yaru ca te di ko jàng ba mokkal ko di ko jàng di ko jàngale loolu mooy li ma gën a xemem ci àdduna loolu nag dëggu ci man tax na tey ji alxuraan teral ma ndax kàddu gi képp kàddu teranga la boo xam ne alxuraan moom ma ko may ndax bisu alxuraan la te alxuraan lu ko ëpp amul fenn ginnaaw sama cantu bopp googu nag la ma ciy teg mooy sëñ Mbay mi nga xam moom ma yëgal bis bi te ko woote ko du ma ko sant dama koy santale yàlla ndax sama borom dolli ko dollinu li tax ma koy santale yàlla nag mooy yàlla da koo dimbali fàggul ko waajur yu baax ba ko yàlla dimbalee fàggul ko waajur yu baax waajur yu baax yi teg ko ci yoonu jub yàlla dimbali ko mu tege ca ba jot ca jub ga ndax da nga jot am doom sax teg ko ci yoonu jub te yàlla du ko dimbali ba mu tegu ca waaye yàlla dimbali ko maam waajur yu baax ñu teg ko ci yoonu jub yàlla dimbali ko mu tege ca ba jot ca jub ga mooy lan maanu la bu baax ci ay cëram bëgg naa alxuraan jàng na ko am na yar amee teggin te mi ngi koy jàngale loolu nag yar bu ko yar nga yàlla nangu yar ba moo mën a am loolu
moo tax maa ngi koy santale yàlla bu baax di ko ñaanal sama borom guddaloo fanam mu dugg ci mépp ndog ba tool bi l'islam bi nga xam sama borom teg na ko ci yoon wi di ko gën a bëgg mu di ko def loo dégg naa ki doon conférence léegi di wax ni yonent bi baaxee na ñoom jàngalekat wax na ba xamal leen ni ki gën ci nit ñi mooy ki jàngal Alxuraan te di ko jàngale ginnaaw sama borom booleel na ko ci yàlla ko sama borom saxal dolli ko wér ba mu mokkal fi li des nag sañ na ma soññi nag ñi nga xam ñoom la ko seqal ndax ñi ko seqal mooy ñi di jàngal ak ñi leen di ak seen waajur yi leen di jàngaloo ñoom la seqal liggéey bi waajur yooyu nag nga xamante ne ñoo bëgg seen doom mel ni sëñ Mbay ba jox ko yàlla na leen yàlla dimbali ñu bàyyi ko sëñ Mbay bañ leen a yàkkamti ba sëñ Mbay nopp ci ñoom comme nopp ci ñoom de loolee sëñ Mbay wax léegi ni la wan ca sëñ Saali bu mu def ko ca mag def na ko ci sëñ Mbay loolu moom mooy lu wér te sëñ Mbay fii mu nekk sëñ Cheikh Saali bu fee mu nekk di wootewul lépp lii sëñ Mbay di woote te loolu sëñ Saali buy defar ay nit di leen tas ci réew mi bëgg nu yaatal l'islam bi tool l'islam moo tax te bala nga koo man dana lay yar te nga yaru sëñ Saali nag ñi mu yar te njaru ba sëñ Mbay mi la càppoo kon képp ku yàlla dogal nga jox ko sa doom yàlla na la yàlla dimbali ba nga bàyyi koog moom bañ ko yàkkamti te la nga mënta jàppale sa doom ba mu mën faa toog ba am la mu bëgg nga sa borom dimbali ko ci ngeen baal màkk jërë ngeen jëf. billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها لا زل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi jataaya ngi bu dal xel lu tax muy yàlla yonent bi alquranul karim penc mi di cosaanu maam Cheikh Ibrahima Sarr penc mi di cosaanu maam Xaadimul Mustafa penc mi di cosaanu maam Mbay Jaañ penc mi di cosaanu Baay Cheikh Seck ñooñu kan moo ci génn alquranul karim kenn génn ci alquran
maam Xaadimul Mustafa ne yaa kitaabal karimi ba mu jeex kon koo xam ne am na aajo te munu ko faj ci alquran ci moom la waaye du ci alquran man nag damay tàmbali dama ne ku bëgg sa aajo faju nanga ko ci fas andi ko fii jox ma man tàmbalee naa 2 junni nga andi ko fii ñaan ci sa aajo nu jaayanteeg alquran jaayanteeg yonent bi jaayanteeg yàlla jaayanteeg maam Xaadimul Mustafa jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Sarr jaayanteeg maam Mbay Jaay jaayanteeg sang bu tedd bi fii te alquran di moom muy yow ku ko def ku nekk nag mani bu sa aajo fajuwul boo ma gisatee jàpp waxuma ko nag dama bëgg ñi seen aajoy faju ñu ñëw jox ma ku aajoom nar ta faju sama yoon nekkul ci moom yal na yàlla fay leen jërëjëf ngeen jëf jërë ngeen jëf laa tasta'iyu min ahta'il qalil fa inna al irmana aqallu minhu nee na bu leen néew a joxe tuuti xañ nit bañ ko jox dara moo gën a tuuti jërë ngeen jëf na ñëw képp ku aajoom bëgg a faju na ci nañ ko ci gis jërë ngeen jëf ndax ku xool sang bu tedd bi dem ci maam Saalih Mbakke mu def ci moom li mu def ci moom mu ñëw fii dikk ci pencum maam Cheikh Ibrahima Sarr mii féete woo ko di ci liggéey ci alquran ma ne ku jàpp ne sa aajo mu ñu faa faju xamoo li xew te maam Cheikh Ibrahima Fall lim am ci maam Xaadimul Mustafa ku ne xam na ko te maam Xaadimul Mustafa lim am ci yonent bi kenn ku ne xam na maam Mbay Jaañ lim am ci maam Xaadimul Mustafa ku ne xam na Baay Seex Sekk ngi nii fees del ak alquran kon penc mi dara génnu fi yàlla yal na yàlla fay yàlla dafa mel ni xayrul kalaam nag yal na yàlla mottali al isaaratu takfi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu